Grande bouche. Grande bouche. Grande bouche. Grande bouche. Yam. Non, grande bouche. L'actualité à chaud, croquée chaque matin sur FEM FM 87.9. Beaucoup auditeurs yu FEM FM yi yéen a ngi suivre seen émission les grandes bouches tey jii ci àjjuma nag ñu dalal leen fi ki nga xamante ne moom mooy monsieur Abdoul Wahab Diéye bokk ci cellule de communication Benno Bokk Yaakaar amal ak moom ay laaj yu ñu ko war a laaj mu indi ci ay tontu monsieur Diéye ñu ngi lay nuyu waaye nag laaj bi njëkk day nekk ci wàllu tournée yi nga xamante ne njiitu réew mi amal na ko ay bis bii ñu weesu moom mu ne lii di tournée économique la am nag ñu jàpp ñi nga xamante ne nee nañ tournée politique la. jiixi jaaxa boobu ci biir xel yi yan leeral nga ci mën a indi gannaaw ba nga nuyoo mbokku auditeurs yi. waaw c'est vrai comme ñu nuyu ñëpp sant ñëpp gërëm ñëpp comme ni nga ko waxee tàmbale ko ci sa auditeurs yi ak yow mi ak moom mi di technicien bi tournée ba boromam moo ko définiral boppam leneen lu ca nit wax rek jaxasee ko ci bu la ciy wut ka nga xam ne moo jóg jiitu nit ña topp ca moo ne tournée économique. kon donc nit ñëpp mën nañu jàpp ne tournée bi weesuwul tournée économique te wax dëgg yàlla tamit les actions sur le terrain dëggal na ko les actions sur le terrain tournent autour de quoi d'inauguration d'hôpitaux à savoir pour l'étape Kaffrine Kédougou l'hôpital de Mamba Guirassy ak l'hôpital de Thierno Birahim Ndao il y a également l'inauguration des routes il y a également même escale sur l'aéroport de Kaolack pour voir en réalité population impactée yi naka la leen di dédommager tout ça là boo ko boolee wax dëgg yàlla mën nga tënku ne lii tournée économique la mooy comme ni ko borom waxee waaye boromam daw na ba mu yàgg taxaw parce que sur le terrain réalité yaa ngi fay fekk bokkul parce que sur le terrain fekk nga fa sax ay gune yu takk ay brassard rouge naan kontaanu te ñooñ tamit ci population yi lañ bokk ñun war a déglu la sur le terrain fekk nga fa say nit yoo xam ne yaak ñoom yéen a ànd di liggéey te déggoo wuñ ci yenn question politique yi nga saisir l'opportunité l'occasion leeralaale ka ci kon bu boobaa dañ naan wax dëgg yàlla fondement bi base bi tournée économique la waaye yettaale boobaale dara nekku ca dara ñaawu ca quoi léegi nag nit ñi ñoom ils ont tendance à compliquer wax yi jaxase wi waxaatle ku ci nekk daal ak li ku nekk ak ni nga koy waxee kay beneen laaj bi bokk na ci tournée yi ba tey fii léegi suba incha allah samedi bi njiitu réew mi war a amalaat beneen tournée fële ca bët gànnaaw réew ma mu di Ndax ak fële di Matam donc lan lañ fa mën a xaar en matière donc d'investissement. Ce sera la même chose. Inauguration de route, pose de première pierre, inauguration d'école, inauguration, pose de première pierre d'université et non. Le quoi. Okay. Et parallèlement, parce que tu l'as dit, nous tendons vers des élections locales. Certainement, vous faites des réalités sur le politique sur le terrain, nous plus vite parce que le président Yombul, jéem a régler waale yenn ya mu dellu nekkaat yettaale boobaale. bu ko defee nit ñi gën a waxati moom mu gën a nekk ci liggéey bi comme ni mu koy waxee le temps de l'action. beneen laaj bi day ñëw rek ci wàllu découpage administratif Dakar indi coow lu rëy ci biir réew mi donc ñu bëri jàpp ne rek moyen la pour njiitu réew mi mën a am loxo teg accès ci li nga xamante ne mooy Dakar boobu ba léegi bi ñu fi nekkee ba léegi donc Dakar da leen gëj ci nekku seen loxo ci wàllu local yooyu ana ban tontu nga ci indi ci découpage administratif bi ak local bi nan ngeen koy waajal. xam nga découpage administratif yi nous parlons de Kër Massar. daaw heure bii bu ngeen fàttalikoo taw ya inondation ya sonnalul ay géejawaay sonnalul fi ñu toog nii wala bu leen sonnalee pas lool ñu mu gënoon sonnal dëgg waa Kër Massar yooyu la. léegi Kër Massar ñu xool ne administrativement Pikine attanatu ko. kon donc dafa laaj mu jël son envol. comme ni ñu waxee équité territoriale xam nga Macky da nga koy dégg ci waxam tout le temps mu naan équité territoriale équité justice équité sociale équité quoi léegi nag pour cette question d'équité ñoom ñu mucc comme ni ñenn ña jotee mucc parce que ci ay Promoville
ay PUDC gis nga assainissement bi mi ngi développé wu ci lu bëri ci gox yu bëri ci réew mi léegi nag ñu bëgg assainissement boobu développé wu et que maintenant il faut prendre des dispositions administratives. dispositions administratives yi la ca jiitu mooy ériger Kër Massar en un département. bu boobaa day nekk 46e département de ce pays bu nekkee 46e département de ce pays yeneen communes yi ka war a accompagner dañuy jël fële benn ca Tëngéej jëlati lenn ca Pikine pour que lépp mun a équilibré wu parce que nous parlons d'équité ba léegi. xam nga liy jaxasoowul léegi nag ça n'a rien à voir ak ki jóge fële dem tuddee ka neneen waxee ka neneen jaxase ka ba mu jaxasoo ba yow mi sax dootoo comprendre di quoi alors que li ñu wax c'est très simple c'est que le fondement c'était mooy les inondations là. léegi local mi nag. pendant bi nga nekkee di régler la question de Pikine et Guédiawaye là pendant ce temps là Kër Massar pataugé parce que booy déployer les unités de l'État di leen yóbbu pour que ñu dem au secours des populations de Kër Massar mais bu ñu dem dañuy jaar par la gouvernance par la préfecture de Pikine dañuy jaar par l'administration locale à la base et à l'époque c'était Pikine léegi nag pour rapprocher maintenant l'administration locale ak les populations sinistrées jëm vers des solutions concrètes yu leer nañ mooy lii nii mooy équité sociale léegi nag xam nga ba loolu bañ koy wax boobu kenn xamaguloon sax le jour élection kañ la kenn da kaa xamagul léegi nag ci diggante ba neneen jour élection la ñi nga xam ne nee naa la c'est des destructeurs de la démocratie dañuy wër di jaxase di wax di n'importe quoi et puis li ma ci metti mooy dañ leen di emballé. c'est ça léegi local yi pour finir vite fait noo ngeen koy waajale. non local yi moom c'est très simple. ndeyu mbili gi mooy président de la République président coalition bi Macky Sall. nee na d'abord l'APR moom amul fenn fu muy demee ci bannière am dawati ba mu yàgg taxaw foofu sax ci yettaale boobaali Kaffrine googu noonu mu ne léegi sax waxatuma l'APR le Benno Bokk Yaakaar mooy dem élection le Benno Bokk Yaakaar xam nga kooku wax ji jeex la kon ce qui est sûr mooy parloo tëmax rajax ba amoon 2014 moom dootu amati le Benno Bokk Yaakaar ira en élection dans 557 communes de ce pays et il va remporter toutes les communes. Inch'Allah. amul ay non ñooñu dama tudd c'est pas grave. Merci beaucoup monsieur Abdoul Wahab Diéye ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Allez merci beaucoup. Toutes les communes je dis bien.